yonent Yàlla julli leen ci moom soppe Yàlla sant leen ko mu baax. yonent Yàlla julli leen ci moom soppe Yàlla sant leen ko mu baax. Salaatullah salaamullah alayka ya ajmala xalqillah. yonent Yàlla julli leen ci moom soppe Yàlla sant leen ko mu baax. Juddam nga Makka caamul fiili xeetam Qurayshi doomi Abdallah xamul ki baayam yàggul ak yaayam maamam moo ko yar kii daal jirim la. yonent Yàlla julli leen ci moom soppe Yàlla sant leen ko mu baax. ba mu nekkee ab ndaw la Yàlla yónni Jibril xaddënam raxas si luy tilim looloo tax moom mi du jëf lu ñu jam tànneefu Yàlla ku ko roy nga am ndam. yonent Yàlla julli leen ci moom soppe Yàlla sant leen ko bu baax. Jaaru Xiira fala dal wet moom di jaamu boromam wetal ki ko moom Jibril feeñu ko indil ko Qur'an ngir mu xettali jaami ne ci réer. yonent Yàlla julli leen ci moom soppe Yàlla sant leen ko bu baax. ca guddik Isra la wuyu boromam mu jox ko julli ngir aw xeetam ba yonent ñi bisee nooni nan dafa doof Abu Bakrin ki yëgëm Muhammad. yonent Yàlla julli leen ci moom soppe Yàlla sant leen ko bu baax. Yàlla ko tànn yaral ko boppam jox ko Alqur'an ngir mu gindi ñu ku bëgga texe àdduna ak ëllëg dangay ngoy ci sunna Muhammad. yonent Yàlla julli leen ci moom soppe Yàlla sant leen ko bu baax. Salaatullah salaamullah alayka ya ajma xalqillah. salaatullah salaamullah alayka ya ajmala xalqillah. salaatullah salaamullah alayka ya ajmala xalqillah. yonent Yàlla julli leen ci moom soppe Yàlla sant leen ko bu baax.